Pour lan nga mëna mémoriser lepp lu am jariñ ci kaw suuf alam nashrah kan lak sadrak ya rasul allah sallallahu alayhi wasallam wa wadahna an ka wisrak defo yi togn yi sagante yi lu mëna won ci kaw suuf ya nga sama kanam gracier balna la xono lol wa rafahna laka shikrak da nga don sama xarit bo fuñ ma tudde nañ la tuddu gis nga boy jang alam nasra da nga mbayre yeen jankat yi bëgg bayre baat baangi fofu waskur fi kitab idris gis nga ko lum ja tek ci kaw wara fakh nafu makan al haliya dama tepp ci digënté bi nak da nga ay dox ma yoon may wala rek non soy jang sorot sarhi do delu graw mu kanam ngay jëm gis nga gaay bo gisé ñi gëna bari ci ñen yi julli fajar mom lañuy tari dina tebeski neex dagal am sa bir am ci sa yalla gaay gaay ni lé lañuy def ko faré mo ci yëng seen tank ni nga don def ci yoonu balen hãn dégg ko boy jang alam nasara da nga ci am tuyaba mais da nga am wërse ko wadahna an kabis rak allasi an khada sahrak xamone bakkar day taxa ñak bakkar day taxa febar bakkar day taxa bari bañ yeen bakkarien yi hein de samedi soir dimanche soir garas matiné hein ñu toti club yi lu nga dugg ci waaw boîte de nuit yi comme ça et comme ça yoy ngay dugg day tax difficulté yi bari soy jang alam nasara suñ borom daf lay raxas warafna an kewis rak lisi an khada sahrak hein warafna lak sikrak dog la ni fa inna ma'al usri manam ñaari batta gi ci bir bo xamni yusru yi lay wax ñaari yusru ci ben brek ben usru mokay mokay composer fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri gis nga ñaari usru la mais bu ci nek yusru mo ci top so lay borom bi ne fa inna ma'al usri su jafé ñe jappal al masar rek legui yusra mu dal di yom gis nga ñi def examen duñ moy ñi su len soxna ji wutal won carte mariage as bi xawma nak man nako bindam det mom moy lool as bobu am ki yu xonku waaw nga bind ci alam nasra bi fi café nek ci keur bi ci digg bi nga bind fi sa tour def ko tiyer bu ndaw tak ko sa loxo heure bi ñi def examen do essuyer da ngay passer gratuitement xala lol neex na yeen sa dama dem bayag sama xol xaw ki de nga continuer ko alam nasra li ci nek dafa bari dal kon boko mané bind 170 fois lolou ma wax non day doone ci composition yi boko mané bind 70 fois bolé ko touti parfum def ci ciura yi liban bop ma la wax non djel na khalis yu bokut bo ci ti jog diko top to nak dollar cfa denga ogiya
rans hein dalasi dirham dengo sa waji real yoy ngay bolé ki bi def ko cangat du mat mukk 7 simin da fa yo gatch cangat bi ñaat fan la une simin ñoom ñaari fan rek lay doon dengo non kon dafa bari ndariñ mom mom ci xam nak amna tour bismillah assam day nek ci bir yoy moy yi gaay di ko deni mais li ma wax moy safara bi non hein nga boko deni na fi la ñent rakka goudi après timi après gué premier rakka nga jang suratu sarhi 15 fois deuxième rakka al masra 16 fois tay seulement jogat troisième rakka 17 fois jogat taxaw quatrième rakka 18 fois 15 16 17 18 ça fait 66 bo calculer bo defé li ma 15 16 10 18 66 gars boko saxalé na fi la goudi do ñak mu fop manam di lepp dépasse ni dédét yalla dina ko def mo inshallah point amna sala amna sala ñu séti aziz ba xam lan la am aziz salam alaykum Aziz dégo mo bu baax ya ki ne fal mo ngi rafet lu bu baax ba ko ni si mo fal kay fi nga jang affaire gay na reus Serigne Bakay Faye bu Brésil demb amna ku nek États-Unis mu ngi wax ne mom daf ma bëgg gis mané kon nak dama bayyi ci régie bi rek donc man ci régie bi la gëna foré donc Serigne Bakay Faye bu Brésil Serigne Bakay Faye donc ñu ngi lay nuyu di la jaajeufal mom mu ngi rafetlu bu baaxa baax émission bi di ziar bu baax Serigne Assane Kane Abdou Bahi Jabaye Italie momit machallah mom duggal na ñetti audio di rafetlu émission bi di sante Sohna Aïcha di sante Senim Com TV n'est-ce pas di wax ne sax mom ndaysan na Sohna Aïcha di jappalé Serigne Assane Kane ci introduction yi voilà donc mom lolu mom moy suggestion Mam Diarra Sey aussi mom néna mom mu ngi ci États-Unis mu ngi rafetlu émission bi bu baaxa baaxa baax mom néna wax deug yalla depuis mu découvrir Senim Com wétatul donc jang na ci lu bari té Senim Com à travers émission via bi bu Serigne Assane di def sans jeune vieux am ci lu bari aussi di bu ñom bu Italie web mom aussi mu ngi mu ngi sante bu baax Serigne Assane Kane di sante Sohna Aïcha di sante Abdul Aziz néna chapeau vraiment waxtan mi amna solo Boubacar, Boubacar, mon nom est de faire Maturam, donc France certainement la nek. Belgique. Belgique, hein, voilà. Donc moi aussi, Machallah, Nena Amna Solo, merci beaucoup vraiment. Donc Amna Tamko, Amna Yorou Mokontagam, M-A-M-B-A-C, la def Mac, donc mon audio, le Mugisoga, c'est de l'eau Boumoko. L'eau, moi, espace, donc les amis de Senim Com, hein. Donc tu benen groupe bien, espace Senim Com 1, espace Senim Com 2 plutôt. Fof tamit machallah gaay ñi ngi rafetlu bu baax émission bi donc voilà madame espace Senim Com 1 espace Senim Com 1 aussi donc Oumou Nassi au Saint-Louis mom machallah la wax Serigne Assane Kane tay fi nga feulé ak xassida yu am solo ya vraiment mom dafa daanu leer quoi néna émission bi tay amna solo nekhna néna ñom gis nañ ci seen bop bu baaxa baaxa baax Aïcha Sey aussi néna machallah amna solo yalla nañ yalla fay bu baaxa baaxa amin rosbejo la nek exactement donc Abdoulahi Touré aussi mu ngi sante bu baax hein di rafetlu émission bi Ndeylo aussi pareil donc mu ngi sante bu baax Senim Com TV di rafetlu émission bi ku ñuy wax Komi mom la def comme sodo hein ci touram donc néna aussi machallah ñu ngi ziar bu wéré wér Serigne Assane Kane luñu le remercier du doy et mention spéciale à Serigne Abdul Aziz Sohna Aïcha yalla na leen yalla fay nous qui sommes à l'étranger yeen lañuy wétaliko voilà mom loolu la wax Sohna Ndeylo aussi machallah mom audio la def mom day laaj rek par rapport ak secret ñaani ngay joxé di wax né pour nit ki am autorisation def ko néna mom comprendre autorisation bi naka lay démé fofu nak xamna day laaj peut-être ñu mettre là en relation directe avec Serigne Assane Kane comme ça après inshallah di ngeen meuna dina la meuna guider bu baakha bax Seydatuna Mariam duñ ci joxe ni rek man nako def exact yi am rawani rek la wax xam comme waxale ci kursi mais liñ ci joxe ni rek 70 nagam man nañ ko def ni
machallah donc saxna ndeylo ndigal li daanu na seug bi neena lepp luñu wax ci émission bi ndigal la donc mën nañ ko jëfëndiko seydoutuna mariam aussi neena assalamu alaykum ma ngi ziar ñepp di sante serigne assane kan yalla na yalla defal ko wër ci barke sayyidina mohammed voilà lolou lañ tatanagum ci différents groupes de senin commun hein donc voilà ñi ngi leen di delo ngi bien sonor international ñu agrégé ko ñepp ngay lay dig bi ngay jang mu lay sétal amna solo ñu dem ri ci ñewat